jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak Souhaïbou ci dimanche yu jot bu waxtu wi jotee ginnaaw bi ñu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant Seexul Xaddim Xaadima Rasuul di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak biti réew mbokk yi Cheikh Fall moo nekk ci xarala gi, Souhaïbou moo ne ci kàddu gi. gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng démb ci waxtaan wu ama am solo di ay point yu fasantikoo te wuute yoo xam ne ànd na ci ak ñun. gërëm Baye Assane Mesere ci njàpp gi ci wàllum élément yeeg yu bare bari ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko sant. mbokk yi dellu si waat nañ ci dimanche ji fas yéene ko ànd ak yéen ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. tey daañu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy la xewoon fële démb ca Kër Massar ki nga xam ne mooy Issa Sène organisé woon benn rassemblement boo xam ne amoon na ay marche maanaam di dox ànd ameki discours Waly Diouf Bodian ma nga fa woon am na ay kàddu yu mu fa yëkkati dinañ ci ñëw incha allahu rabbi su àndee ak dogalu borom bi. nemmeeku tour bi wala bokk li nga xam ne mooy tournée économique bi nga xam ne moom la président Diomaye Diakhar Faye di def door na yi fi fële ca Ziguinchor ñu gis image yu rafet image yoo xam ne dinañ ci ñëw léegi jàngat ko ginnaaw bi mu demee di cëpp dem ziyaara ji waajuram muy waajuru Ousmane Sonko di soxna Khady Ngom ba mu ci génne nag la wéyal liggéey ba loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi ci ay jàngat. Modou Fall yëkkati nay kàddu wax lu jëm ci wàllum ñi ne ci Sénégal mu ni bu fi benn xale jéem a toog na ñëpp tukki ndax nee na li leen ñii di gëmloo naan leen dana baax 2026 nee na du mas a baax. bu leen fi toog dem leen ngeen tukki ji ndax boo génnee minimum di nga am 2 millions weer wu jot kon nee na bu benn xale toog na ñëpp tukki ku sa yaay mën a jaay ay takkaayam wala mu teggi nattam na ko takk te tukki loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi du ñuy jàngat nag jëmmi li mu wax ci diggante ay réew ak réew amul solo mais wax ji la ñuy jàngat rappelé wu en arrière tuuti xool ndax wax ji ndax jar na jàngat ñu duut ci baaraam incha allahu rabbi. mbokk yi lii daal lañu bëgg a waxtaanee su àndee ak dogalu borom bi waaye comme niñ koy defee ci waxtaan wu nekk ñu indi leen ñamali gi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee tey jii. tey dama bëggoon daal di en arrière dem ci dimanche yi ñu génn tàmbale woon naa ak Waly Diouf Bodian ak ay kàddu yoo xam ne moom la Aïssatou Diop Fall waxoon man ak yéen ñëpp ñu bokk ko déggandoon muy ay kàddu yu mu wax mu mel ni daal Waly Diouf Bodian daf ko woowoon xëy na di ko ndokkeel di ko jaajëfal ci liggéeyam ak lam ci waxoon yëpp dégg ngeen li ma ci waxoon ndeke yoo ndaw si lu dul duufal ay waxam lu dul mën a manipuler lu dul bëgg a jox importance boppam lu dul bëgg a am ay convention fële ca port loolu kese ko jàppoon waaye woowut Waly du leen mës a génneel appelam ak Waly waaw waaye bëggoon a duufal li muy waxoon tax na mu wane ni Waly daal woo na ko maanaam am nañu contact wax nañu tudd na jeneen jëmm joo xam ne moom fen moo ko dàq ci àddina bi moo fi fenal Sanjoogu bërki démb ni état bu Sénégal daf koy perfuser 200 millions wax na yu baree bari sosal ku nekk fenal ku nekk kooku du jar may attardé wu ci ay mbiram waaye moom jëmm jooju la tudd ak Waly Diouf mi wane ni daal ñoom ay sonkis lañ te dañ koy bëggee waaw dañ koy bëggee ma ñëwoon fii ni leen Waly Diouf wërta fekk koo xam ne dafa bañ Ousmane ba nëbb ko muy am lu muy laami sonte ak moom ndeke yoo loola lépp dara du ci dëgg waaw la ca am lépp nag danaa ko leb waaye ngeen xam ni moom ndaw si moom waxul dëgg Waly woowu ko waaw Waly moom woowu ko
dafa am nu mu fa demee rek loolu la ndaw si amplifié te loolu nag wax dëgg yàlla yàgg na ci ay mbiram ndax moom toog na fii di xama marge salariale am xaw ma 8 millions la xaw ma 12 xaw ma genre yooyu marge salariale maanaam daal li muy génne par weer ci ay li muy fay defe naa 8 millions la waxoon moom lay fay ak a ñime 8 millions fan la ko Aïssatou Diop Fall di génne ci technicien yi yeeg benn plateau bi di ko fay moom moo fi génnaatoon jë sàcc ay éléments wu jàmbur di jël ay image yu jàmbur ci ay télé ki rajo ak ay site ñu signalé ko mu jiiñ ko Ousmane Sonko moom ndaw si moom itamit moo fi dem leb ci banque jëflanteeg banque di fay ba respecté tul fay gi banque bi ñëw indil ko këyit mu jiiñ ko Ousmane Sonko mu ñàkk confort ci wàllum li ñuy laaj ci ay remplir ay fichier ngir mën a bokk ci biir ñi état reconnaître ngir ñu reconnaître seeni média moom ñu am yuñ ko laaj indiwu ko reconnaître uñ ko mu jiiñ ko Ousmane Sonko ndaw soosu nag tey moo ñëw taxaw ci penc mi di jox importance boppam wane ni Waly Diouf Bodiang da koy béggee da koy woo da koy nangam sàngam man nag li ma waroon mooy bi ma ñëwee mooy ma dal ci kaw Waly Diouf te loolu laa def li tax ma defit ko mooy dama doon dimbali Waly Diouf ndax loolu erreur la woon ci moom ndaw soo xam ni taxaw na ci àdduna bi ni duma mas a ànd ak yéen te seen duñu mas a bokk fu ñu jëm ndax gëwma seen idéologie di santaane ki Waly Diouf Bodiang gëm naan saaga leen ko muy Ousmane Sonko toog ci plateau naan saaga leen Ousmane Sonko naan bis buñ ko dàqee ba mu dellu si te kër góor gi danaa ko waxal lu ma xam du ko waxal dara lu mu xam ndax xamalul dara Ousmane Sonko waaye daa waroon wax ni dinaa sosal Ousmane Sonko waaye du wërta wax ni dinaa ko waxal li ma xam ndax xamalul dara Ousmane Sonko su ko xamoon wax na ko avant Ousmane Sonko di falu moom ndaw soosu itamit toog nañ tàllal yàlla ay loxoom ni mi ngi ñaan yàlla na président Diomaye ak Ousmane Sonko xuloo nga xam ni ay jullit yu normal sax waruñoo toog ñetti fan ñu ni dañoo xuloo ba duñu wax yow nga toog di ñaan yàlla ngir ay jullitu yàlla xuloo ngir sa ay bëgg-bëggi bopp kooku nag su ma xëy mu jox importance boppam wane ni da doon waxanteeg Waly c'est très normal ma ñëw toog jël position ni Waly wërta wax ak kooku ëpp na loolu ndeke yow boobu man la ma doon def mooy erreur ndeke Waly waxut ak moom ndaw see jox importance boppam dem ci plateau yi di ko def waaye nag alhamdulilah li ma ci defit lu ci am solo la ndax sinon kon li ma ci xam yëpp du ma ko ci xam waaye dem naa ba xam lépp waaw ba xam lépp importance bi muy jox boppam ak Waly mi muy jéem ay convention naan 20 millions baax na Waly bis bu génnee 20 millions di ko jox Aïssatou Diop Fall ci convention ci médiam bi nga xam ne saaga état Sonko la fi dëkkee def kon ñu xam ne nag réew mi normal doon rupture amul te loolu du am incha allah la xewoon ci état wu Macky Sall di bippalu ay DG di woolu ay nit boo leen woowee naa ne yéen a fi man yéen a dàq calcul yéen a gën a mën ci ay chiffres après ngeen jàlle seen message ni leen fayaguma ñu jox la nga dem jox say emploi loolu amul ci nguurug président Diomaye amu ci gaynde ga boof ca buntu pale du fa jógee Ousmane Sonko boo gisee nit ñi bañ ko ñoom seen classe gi bañ ko jéppi ko bëgg mu jógee ci buntu palais de la république bëgg mu jógee primature gi mu boof mooy dañoo xam ni li ñu bëgg a coob Ousmane a leen ko tere coob te di ngeen ko coob incha allah alalu askan wi kenn du ko coob duñ ko bàyyi kenn mu di ko coob li ñëpp moom ñëpp dañ koy bokk incha allahu rabbi te loolu la ñuy wane waaw loolu bokkoon na ci li nga xam ni mooy ñamale gi Cheikh Fall damay bàyyi sax amoon na ci élément boo xam ni moom la waxoon ci diggante wàll nañ déglu élément bi del si waat nen amu fi moi j'ai été agréablement surprise ba ma contacté ñu waxante ay kàddu yu rafet yoo xam ne moom xam na ni li ma ko wax lu ma gëm la man itam xam naa ni lu mu wax li ma wax lu mu gëm la mooy man ak ñoom bokkuñu xalaat illaa yawmi diin du ñu bokku xalaat nous ne sommes pas des ennemis suba Waly Diouf Bodiang mii ne vous étonnez pas ma tàllal ko micro Ousmane Sonko ne vous étonnez pas ma tàllal ko micro mais je remercie énormément Waly Diouf Bodiang qui depuis cette affaire là est devenu mon frère. lii la da waxoon jox importance boppam ba ku ko dégg yaakaar ni Waly da koy bëggee keneen ka mu wax moom kooku sulaar la kooku moom duma wax ay waxam
ndax nit la ko nekk bitim réew dem di wax lu ko neex ci doomu aadama yi te nangu te teg tànkam fii te nee na li mu wax dëgg la nee na li mu wax ay information la te amul benn information amul benn information bu mu amee ku am information da ngay toog ci réew mi fi ñu toog ñun di ko joxe foofu ngay toog di ko joxe. mbokk yi ñaareelu tomb gi ci ñamale gi dafa am benn vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi am na sax ñu ma ko envoyé ni ma Souhaïbou lii lu ngeen cee xaar waaw lii nag ñun waruñu ma cee xaar man Souhaïbou waaye procureur lañ ci waroon a xaar te man damaa jàpp ni sax lii dara néew ci waa ji dara defut dara lu aay waxul dara lu aay ñu dem déglu ko moom saltige bi nga xam ne nee na ku ko rayloo nit mu rey ko ku ko sacrifier lu nit mu sacrifier ko lu waay bëgg mu defal la ko ku ko sànniloo korte nit mu sànni ko korte ñu déglu te dellusiwaat. rëccuma tey damay ko ma reyloo nit ma rey ko yéen ñëpp laa wax waa Sénégal képp ku fi ñëw ne ma reyal ma diw ma rey ko. amul si xiini xaani ma. ba du bokkaloog sëriñ yi nga xam ne dañuy toog ci écran yi naan du ma rey nit te ku ñëw fay du ma rey nit ma dama koy wax fii ñëpp dégg képp ku ma reyloo nit ma rey ko képp ku ma liggéeyloo nit ma liggéey ko. baqi la laa la jëmee képp ku ma sànniloo nit kortu ma sànni ko ko. alors réewum Sénégal ñu ne am na justice am na police am na gendarmerie am na wax ji toll nii ñu wax ko ci penc mi kay wax dëgg yàlla ñeenti fan kenn réagirul moo tax ma ne wax ji dara néewu ci waa ji amul benn problème li mu wax benn problème néewu ci gisuma ci benn problème ndax bu ci problème amoon kon kilifa yi nañ ko lijjanti ndax barki démb am na ku taxawoon xotti photo président de la république dañ koo jàpp parce que loolu dafa am problème am na keneen ku taxawoon daal di wax Ousmane Sonko wax président de la république dendalee ko ay saaga dañ koo jàpp Tafa Jaxate mu xamadi mi mag moomu keroog ba mu toogee tudd baatu guñaa fii tudd ci président de la république dañ ko jàpp parce que loolu daraa ngi ci moo tax ma xam ne waa ji li mu wax dara nekku ci dara ndax bu ci dara nekkoon suñu kilifa yi yore suñu sécurité réew mi ñooñu gën a xam li dara nekk ak lu dara nekkut ñooñu gën a xam li ñu war a faj ak li ñu war a faj moo tax ma xam ne dara nekku ci boo seetloo Tafa Jaxate mi président de la république génn di dem ci tournée économique bi muy tudd bakkanam bu war a dellu si ak bu warut a dellu si xam nga loolu da ngay xam ne loolu dara nekku ci loolu aayut ndax bu aayoon procureur dana ko lijjanti. dégg ngeen barki démb ki nga xam ne moom mooy Bougar ñii mu wax ne ay sénégalais lañ yu dugg ci réew mi bëggoon a déstabiliser réew mi loolu wax na ko dara newu ci dara nekku ci ay nit yu dugg ci réew mi déstabiliser dara newu ci ndax loolu ñoom dégg nañ ko te fajuñu ko kon dañuy jàpp ne dara newu ci ndax ñoom ñoo jàngi woon li dara nekk ak li dara nekkut barki démb Tafa Jaxate taxaw na fii ni bis bu ñu koy jàpp si waat arrestation bi amaat nañ indaale corbillard ndax bakkan dana tëdd te kooko li mu wax daara nekku ci ndax kooko mi ngi fii di ci lekk ceeb di naan boisson ay xale ngi taxaw fii di saaga Ousmane Sonko de gauche à droite te ñoom it ñu ngi seen kër yi di lekk ceeb ak naan boisson kon loolu daara nekku ci dafa mel ni daal bu ñu xoolee ci justice Sénégal fi mu toll nii dafa mel ni dañoo yoonal wax ju ñaaw ak saaga ak xasse loolu daal dañ koo yoonal ci réew mi ndax am na ñu koy def yoruñu ay faux compte laqatuwuñu puusuñu randatuwuñu demuñu fenn te kenn waxu leen dara kon nag dara nekku ci série yaa ngi nii góor ñi jigéen ñi di fóonante ak wax ay wax yi salte te CNRA jëlu ci benn ndogal kon boog loolu dara nekku ci waaye nag am nañoo problème Cheikh Bara Ndiaye mu toog ca Walfadjri di wax xalaatam ci réew mi ñu ni ko da ngaa ñàkke teggin ñi ngay waxal am nañu problème ak Saa Wolof mi demoon doon wax ak nit ba juum génn jéggalu ko ñu ne ko dootoo wax ci télé sàngam kañ la CNRA am maqaama di tere nit muy wax ci ab réseaux sociaux te nee nañu ñun suñu ay institution amagul capacité wu mën a dem di tere kenn ci réseaux sociaux yi parce que suñu ay texte waxagul ci loolu kon yii ma leen wax bi daara nekku ci vidéo waa ji daara nekku ci bu subaa ne defaat vidéo waxaat ko daara nekku ci réew mi terewuñ ko Tafa Jaxate li muy wax daara nekku ci terewuñ ko ñii saaga Sonko daara nekku ci terewuñ ko ci réew mi waaw terewuñ fi saaga Sonko terewuñ ñi damay rey nit ku ma reyloo nit ma rey ko loolu terewuñ ko ndax waa ji wax na ko ñeenti fan amul dara lu ci xew kon damaa jàpp ni dara nekku ci waaw ndax ñi jàng yoon ñoo ma ko gën a xam tey fii ma toog su ma waxoon lu dara lu laal sécurité wu réew mi wax dëgg yàlla jàpp naa ni dañ may woo
léegi nag kon ñii lii ñu wax man mu naqari ma naqari leen yéen ñi seetaan te fajuñu ko nañu gëm ni rek dara newu ci bis bu ci dara nekkee rek ñi ko war a lijjanti danañ ko lijjanti bu àndee ak dogalu borom bi. mbokk yi ñu door liggéey bi ànd ceek Waly Diouf Bodian yëkkati nay kàddu fële nga xam ni moom mooy ca Kër Massar ñu déglu ci si lëf te dellusiwaat. ñu wanaat ku ne ni doo dara parce que politiquement aujourd'hui au Sénégal ku àndul ak Ousmane Sonko da ngay sonal sa bopp ñun nag ànduñoo ak Ousmane Sonko parce que c'est circonstanciel dañoo ànd ak moom parce que àndu nawle la àndu dëgg la ñu ànd ak moom moo tax fii ci Kër Massar et même au-delà dans tout le Sénégal mais dama koy commencer fii ci Kër Massar li may wax mbay na nga ko dagg au niveau de Kër Massar élection locale yi di ñëw ku àndul ak Ousmane Sonko doo fi am dara nous gagnerons ces élections là au niveau de Kër Massar loolu moo war a nekk taxawaayu tous les départements du Sénégal ku ne ci sa département na nga taxaw dëggal sa bopp ci ginnaaw Ousmane Sonko nga gagné élection locale yi di ñëw bu ñu gagné locale yi nag bu ko defee fu ne xam sa bopp ndax dafa bëri ñu xamul seen bopp ci politique bu ku ne xamee sa bopp nag ñu mën a tourner dem tranquillement vers l'élection de 2029 ndax ñun lépp dañ koy anticiper. jërëjëf Cheikh Fall xam nga Waly Diouf lu ko waay bañ xam tolluwaay bi nga xam ne am na ko ci Ousmane Sonko boo gisee opposition bi bañ Waly Diouf mënuñu ko digérer dafa wane position ci Ousmane Sonko di dox ni muy doxee te nëbbu ci dara Waly Diouf li tax bi ñu doog a falu ñu bari doon bind Waly Diouf ministre de l'intérieur wala ministre de la justice parce que dañoo jàppoon ni li naqari woon Sénégalais bu ñu faloon Waly dana ko def waaye ci biir loolu nag li Ousmane Sonko wax ci grand théâtre moo ñuy xamal ni ñu suñu la faloon yow mii di seetaan di commentaire tey wax naan justice wala ñu fal ma man mii bëgg justice am mënoo dara ci justice bi ndax Ousmane Sonko wax nañu ay texte ak piège gu Macky Sall ak ñooñam piège réew mi ci wàllu justice ak économie ak fépp ba boo ñëwoon yor justice mënoo ci dara di nga bëgg waaye doo ci man dara doo ko ci man Waly Diouf nag dafa wax ay kàddu yu am solo te bu ngeen demee topp vidéo yi di ngeen gis kàddu yi maanaam nit gis nga gore sénégalais maanaam gore lu am la gore gi ñaan léegi ngor amatul ànd amatul xam nga bëggante amatul ah kay am na de dafa am ay nit yoo xam ne ay nitu kàddu lañu buñ la joxee seen kàddu jox nañ la ko Ousmane Sonko ñaata nit tey ñooy fayeeku ci aw turam fal ay maire fal ay DG fal président fal ay député te ñooñu tey am na ci koo xam ne Maïmouna Ndour Faye barki démb dégg ngeen mu wax ba dem tudd ab ministre daal ni bu remaniement amaatoon wala tey bu écarté amoon ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye nee na ministre boobu day dem faraj te Diomaye parce que day war Ousmane Sonko ndax ñun dañoo dem ba gëmloo ñu ni nguur lekk ak naan la folli ko day bette dañoo dem ba gëmloo nañu nit ki bu fi mu toog ci pouvoir bi maanaam waratu la xool ni diw moo ma fal dafa war a xool focus ci fal gi ko président fal mu liggéeyal askanam am na ñoo xam ne foofu la ñu xool te gis nga loolu mbokk yi ñun ñëpp moom lañ doon xeex muy politique wor boo seetloo ci diggante Ablaye Wade Abdou Diouf Macky Sall ñi àndoon ak ñoom ñëpp ñoo defaat benn dank ànd ak Macky Sall exemple ñi Macky Sall doon xeex jëlee ko ci mel ni Ousmane Ngom ak maître Amadou Sall mi ma gis barki démb mu naan day défendre Farba Ngom ak les autres moom barki démb ak ñoñam bi Macky Sall téye Abdoul Karim Wade ñoom ñoo génnoon naan ko boo ko mënee lekk ko waaw wax ko fi lu nekk tuddee Macky Sall lu nekk tey bi Macky Sall gagné ñoom ñooy ñëw rangé wu ci ginnaawam di ko défendre ba instant bi di ko défendre parce que benn xam nañu ni mënatuñoo ànd ak Pastef ndax Pastef dafa xàll yoon woo xam ni dañu ni ñun kuy tappale wala ngay wuruc wala ngay wor doo ànd ak ñun
loolu nag bu fekkee am na nguur gu ñëw nga xam ne yow doo ànd ak ñoom leen rek ngay mën a def muy retraité ci wàllum politique soo bëggul teel a retraité nag mën ngaa mos ci kaw boo àndee ak pouvoir bu daanu ndax pouvoir buy teel a daanu dafay ànd ak xaalis day am xaalis day am yu muy àndal loolu tax na ñu dem rangé wu ci waaye da ngay xam ni gëmuñu dara ci lu ñuy wax seen poste képp la ñuy topp loolu gis ngeen ko ci ñu baree ñoo xam ni dañ doon xëy doon xalamal Pastef foogoo ni dinañ leen xëcc boole leen ci fi nii leen kaay leen ngeen séddu foog ni la fi amoon a fi am ñu ni leen fii amul séddoo alalu askan wi ci askan wi la jëm Waly Diouf nag bokk ci ñi nga xam ne dafa gëm ni ay nguurook ay place ak ay DG ak nekk ci nguur ak nekk ci nangam amut solo li am solo mooy nit ki muy Ousmane Sonko mi xeex ba fal lu fi falu tey ci ndombal tànk ginnaaw yàlla ci ndoddam li ko yàlla jaarale mu mën a affiché wu di DG boo xam ne bokk ci DG yi su ko neexoon ni cell parce que fa mu nekk neex na baax na su ko neexoon di seddu di mos di mosle ndax port gi ña fi nekkoon ñëpp fi ngay xamee ni port am nañu fa lu fa nekk ak la fay ruusee waykat yi ñoo la doon wan neexaayu port ku fi masat falu waykat yi la fal ñoo la siiwal yéen a ngi fàttaliku Cheikh Kanté yéen a ngi fàttaliku Cheikh Kanté lu taxoon mu siiw ay ñoom Viviane ñoo ko doon way ñoom Salam Diallo ñoom Mame Gor Diazaka ñoom Youssou Ndour ñoom Pape Diouf ñoom mën nga koo lim ñooñu ñoo doon yëkkati ñi ne woon ci poste yooyu mais bi ñu Waly Diouf ñëwee ak léegi téye poste bi ndax gis ngeen fii ñu naan Waly Diouf baax ndey baax baay baaxi bàjjan baaxi ndijaay déedéet parce que dafa jàpp ni liggéeyal askan wi wax dëgg yàlla nag du ay gundaandaat ak du dem di noosaka xool lu neex président mi la jox mi la fal ak yooyu déedéet politique dafa war a ànd ngor dafa war a ànd ngor waaye mu def réponse politique bu doy waar réponse politique bi mooy lan mooy gis nga Waly Diouf Bodian ku jàpp ni ay textam président Diomaye ko moom yi boobu yow xamoo li xew dafa am ku nekk ci seen biir Sa Ndiogou ñëw na ci démb lu yaatu muy Mimi Touré ñoom dañoo tooñ ñoom dañoo ñëw filmer ay nit ñeneen dañoo ubbi Diomaye président am ñu dugg ñu def première vidéo xam naa ay épisode la man ala kulli xaal mën ngeen a xëyaat gisaat ay vidéo dañoo xëy de première vidéo lan moo nekk ci vidéo yi mooy ay présentation man la diw am ci sax ku jóg ni man la ex Pastef bu nangam sàngam waa gox boobu xëy weddi ko ndeke waa ji mës sa am carte membre alors léegi nag loolu lépp jàll na ñun ñu def ci ay victimes di net def ci ay leeral am ay nit yu génn wax ni dañ leen a piégé dañ leen a tooñ ba ñuy ñëw foofu ci Mimi ay coalition Diomaye ak ay bokk ak politique ak indiwu leen fa ñii ay signature leen fa indi woon ñii seen ay yitte bopp ñii seen ñu xam ni kon première vidéo bi mënta nekk manipulation effacé wu na léegi nag fekk dencoon nañ beneen vidéo mooy bi ñu génnee ngeen gis ko démb ak barki démb ak tey Mimi di wax ni président avant muy falo daf maa joxoonub cër ca la mu yoroon ba wax ma ni ma nag damaa soxla nga indil ma ay nit yu am ay nit ba pare seen loxo set Sa Ndiogou def na ci développé bu yaatu jarul ma ciy ñëwaat waaye liñ ciy jàngee mooy tey ku mel ni Tunkara bu mënee toog daan ni gis na ab rapport bu impingale Mimi Touré barki démb ñu ne Mimi Touré am na rapport bu koy tudd il faut mu dem leeral léegi nan la président Diomaye mi ñu xam ci sell ak jub ak détermination ci wàllum ki sàcc àllu Sénégal ba ni ñam leen ma seet bu ngeen ma ñamee dinaa delloosiwaat alalu Sénégal yi ñu sàcc wala li leerul woon dinaa ko delloosi président Diomaye moomu nan lay xamee loolu nekk président gën a informé dossier yëpp teew ci kanam mu xam lépp xam ne Mimi mi am na ay dossiers yu ko épinglé ba pare mu ni Mimi Touré man maa la jël nga indil ma ñoo xam ne seeni loxo dafa set te ñu ni Mimi ñu ngi koy tudd ci ab rapport loolu mbokk yi teey na xel de président boo xam ne nee na man jële fii sàcc alalu askan wi laa fiy jëlee ci sa biir ñi nga àndal am koo xam ne nee nañu rapport ñu ngi ko ci tudd kooko génn ni président nee na nga indil ma ay nit waaye ay nit yu set laa bëgg te yow sa loxo ñu ngi ciy tudd lu ca taq te raxasagoo say loxo moo tax Waly Diouf réponse yëpp muy def il faut ngeen di xoole ci beneen côté bi Waly Diouf xam ngeen di tontu président de la république mais ki muy tontu sénégalais xam nañ ko
muy Mimi Touré mi nga xam ne tey lu naqari patriote yi ci moom la jógee lu naqari patriote yi ci Mimi Touré la jógee waaw lu ko neex lay def bu xëyee ba ngoon ci lu naqari patriote yi lay dox ci moom lay def muy lépp loo xam ne jàpp képp koo xam ne jàpp na ne bu la recevoir nga indil ko ay nit mu def vidéo photo ak yow bu la neexee sax nga ñëw daan ni ex Pastef laa woon Mimi Touré moom da ciy kontaan xam ngeen ni waa ji ki ñëw toog ci saalu Mimi daan ni man ex Pastef laa woon ci bërëb sàngam Mimi Touré da ko waroon a wax ni ko yow de mënoo nekk ex Pastef di ñëwaat ci ñun ndax ñun ñooy Pastef yi ñun ndax ñoo ànd Ousmane jiitu indi mbooloom joxe kàddoom joxe jotam ak léppam ñu ànd ak ñoom falu ci dooleem kon mënoo jógee Pastef di ñëw ci ñun ndax ñun ñooy Pastef yi ñun Mimi loolu la ko waroon a wax waaye gis nga dañoo kontaan reetaan pour ñoom jàpp nañ jën wu mag waaw pour ñoom jàpp nañ jën wu mag moo tax Waly Diouf lii mu wax réponse la wane itamit ni foofa ci Kër Massar en 2027 bii ñu jëm incha allahu rabbi Pastef da koy gagné pour wane ni ak képp koo doona koo mën a doon mënoo peese 100 francs ci kanamu Ousmane Sonko ci wàllum politique te élection yi di ñëwaat moo la koy firndeel léegi nag gars yi ñu gëmloo ni leen yéen mën ngeen a dellu siwaat mooy ñi ñu ko gëmloo ba ñu naïf toog ci plateau yi di défendre loo xam ni loolu kenn mënu koo défendre Macky Sall ak APR lu tax ci ñoom mënuñoo faluwaat ci réew mi wala du ci at yi mënu nekk kon Waly Diouf réponse politique bu am solo la def te loolu la ñuy xaar waaw loolu la ñuy xaar ci ñoom di ñaan yàlla mu defal leen ci jàmm ci seen jataay boobu vraiment ñi ko seetaan ñëpp dañoo joxe loxo waaw ñi ko seetaan ñëpp dañoo joxe loxo ñëpp a joxe loxo nag wax dëgg yàlla ci discours bi nga xam ni Waly Diouf Bodian def na ko fa mbokk yi loolu moo nekkoon suñu première tombe ki nga xam ni moom mooy Modou Fall xam ngeen ni yàggul dara laale woon na fi ak ñun booba pour rappeler ñun dañ doon wax actualité yi ne ci réew mi ba wax la xew ca TFM mu génn taxé ñu ay dof amul problème waxam ji mu waxit te ñu bëgg cee dugg nekkul ni dañoo bëgg a focus ci fi gaa yi focus déedéet ndax Modou Fall fi mu dugg soo fa duggee da ngay am problème ndax kon da ngay nekk ci diggante ndax tukki baax na ak toog baax na déedéet da ngay jàngat wax ci après nga jàngat ki wax dama bëgg ñu dem déglu ji lan la Modou Fall wax ñu mos ci aslëf nga xam ne mi ngi def tour ci réseaux sociaux yi lan la Modou Fall wax juste après ñu dellu si waat. boo demee lin jàppee ñoom seen 100 francs lin jàppee 100 francs 1 euro 1 euro boo ko wecc ko mooy 650 fii Sénégal li nu jàppee ñoom seen 1000 francs nga xam ne tey boo taxawoon ci bar bi par exemple jënd café bay génn dajeeg tubaab mu la koy may ci lim gën a tuuti la ci këyit 5 euros la 3500 Sénégal 10 euros di 6000 20 euros di 12000 50 euros di 32500 nga gis ku ne bitim réew di liggéey di fayeeku 3000 euros 2 millions francs CFA fii Sénégal yow mi ne fii da nga am salaire 2 millions est-ce que sax député bi ne Sénégal di yuuxoo ko wax am na salaire 2 millions est-ce que ministre bi sax salaire am àgg na fa donc yow boo rayantee ba tukki mën nga koo am parce que Europe ñaara fa am liggéey mbaa jaay am na ñoo xam ni ay immeuble la ñu am ci réew mi te lu nu am jaay ci géej gee leen ko may man ñaata temps laa immigré 6 ans yu mat sëkk yoo xam ni aw ma këyit nekk clandestin jënd samay saak topp géej gi di ko jaay 6 ans ñibbisiwaat Sénégal bokk ci coow li bokk ci wax ji bokk ci ñi fi gën a ràññeeku dara rawuma fi te lu gor di am naa ko gëm sama bopp donc man li ma leen di wax dama koo xam bu leen topp ñii ñuy jël seen bopp yi naan leen toog leen fii tus amu fi tus dara amul Sénégal
ku fi toog da ngay perte bu kenn yàq seen bopp naan Europe waaye pas yi nga xam ni seen passeport diplomatique yi day jeex mënuñu ko renouveler rek ci ay stress lañ nekk parce que jàpp nañ ni ku noyeetul climat Europe wala faju jiwoo dootoo wér. Europe du mas a yem ak Sénégal Europe du mas a yem ak Sénégal xaju fi. jërëjëf Cheikh Fall léegi nag ñun déglu nañ Modou Fall ci li nga xam ne wax na ko ci diggante ñi war a tukki léegi d'abord moom pour jàngat wax naa leen ni leen du ma dugg ci dem leen tukki wala toog leen dem leen tukki wala toog leen déedéet ndax nit ku nit du wax loolu waaye dañuy jàngat wax ji ak ki wax ji yéen xam ngeen ni ki wax ji moom Modou Fall mi xam ngeen ni ab Modou la woon xam ngeen ni itamit daraan jaay ay saaga ki pochette ki daal ak yanu ay bagage foofu waaye Modou Fall mi itamit xam ngeen ni ñibbisi waat na Sénégal loolu lépp di yéen a ngi koy noté Modou Fall bàyyi na fa salaire u 2 millions ya bàyyi na fi xaalis bu bari yi muy 2000 euros yi ak 2500 euros yi ak 3000 euros yi bàyyi na ko fa ñëw Sénégal bi mu ñëwee Sénégal lu mu def muy dem ci émission boo xam ne ñaata la fay fayeeku muy Modou Fall moo ñu xamal ci ay émission am ni moom 300 000 francs lay fayeeku juróom-benn fukki junni loolu nag dinaa leen leeralal fan laa teg ni Modou Fall juróom-benn fukki maanaam 300 000 francs lay fayeeku ca Télé Futurs Médias léegi ñu dem déglu ji Modou Fall mu defal ñu benn jaar-jaar moom fan la nekkoon lu mu doon liggéey ak lu tax mu ñëwaat Sénégal Cheikh Fall ñu del siwaat di xëy sànn ga. waaw mbaa di ambulant. waaw mu metti ci moom bala mu nekk Maroc. waaw di ko lijjanti muy metti. waaw kooku laa bëgg a wax ni ko bul décourager yàllaa ngi ñëw bu kenn yàkkamti dara xëyul sotti. parce que dama nekk Italie di immigré. waaw ñu ni am na benn télé bu fi nekk boo xam ni sénégalais yi ñoo ko moom ca Italie. ma def benn jeudi Aline ne ma baax na jarul yeneen ñaari. ma ñëw ci télé bi nag commencé def émission mais bii nag commencé gu ma woon am xaalis. waaw damay def émission bu ma xëyee gàdduwaat saa gi. mais bi ma demee nag ba waa Italie xam ma. waaw di ma jox ay conférence ñu may fay ay 2000 euros ay 1500 euros ma laajte 1500 euros ñu ne ma mooy 1 million. dama daan jaay ay 400 300 euros. ci laa lem saak yi ba mu jekk xool kuy jaay saak ma ni ko am yàlla jox la yàlla ñëw na yow tam banaa maa bokkoon ba muy neex safkaani bàyyi naa damay toog ba mu yàgg rek ñu woo ma ñun la waa Brescia waaw dañ lay seetaan ci Diaspora 24 bi waaw dañoo bëggoon nga conférence la pare ñu yëkkati enveloppe 2000 euros jox la mbaa 1500 euros muy 1 million francs CFA waaw ci ku daan dàkk saak 25 euros affaire bi nag mel ni luy taw ma bàyyi saag yi pap keroog laa tàggu toog luy pochette ak saag yi laa gàddu woon mu metti ma koy jaay 25 euros ndaw ñi nanu gën a gëm seen bopp jéem a am teraanga te bañ a tayeel Kouthia daf ma envoyé message ne ma est-ce que mën nga maa woo ma woo ko téléphone mu ne ma sa émission yi duma ko tardé dama xamul naka ngay nekkee en distance liggéey ak waa télévision Futurs Médias mu ne ma waxtaan naa ci ak samay directeur dinañ ma tontu mais li ma bëgg rek mooy yow nga jox ma sa kàddu dootoo nekk Europe di def ay waxtaan ak ay émission mais da ngay ñibbi si Sénégal di defee say waxtaan fii ci télévision Futurs Médias suñu sañoon nga ñibbi si ma ni leen amul problème ci leen juboo ci kàddu weer wu dee ñu fay la temps mu arrangé ma toog waaw su ma leen tegalee lii lu tax ma tegal leen ko mooy bàyyi nañ ñu jàngat vidéo bu mujj bi bala maa ñëw ci bu njëkk bi muy vidéo bu mujj bi da ngeen dégg nit koo xam ni dafa toog di yabal ay nit ni leen dem leen fële te moom foofu la dem ci saagi di fa gagné 300 euros 200 euros di jaay ay saak 5 euros 10 euros 15 20 euros nangam sangam. waaye dégg ngeen ko ci biir waxam mu ni bi ma xamanteeg daayira yi ñu xëy jox ma 2500 euros 1500 euros mu laajte ñu ni ko 1 million francs CFA la xëy maye saagi nga xëy maye saagi léegi kon Modou Fall lan moo ko yóbbu woon bitim réew liggéey lan moo ko jëlee bitim réew xaalis
et pourtant nee na dem fa mu jógee fa la leen di wax yéen ngeen dellu fa waaye foofu itamit am na sew-sew mooy Boy Fall moom su fekkee ni moom dafa tukki woon ngir am xaalis dem di jaay te ba muy dem xam na ne jaay képp la man ndax yóbbu fa métier mu ko mën a may xaalis jaay lay def mu dem conférence yi may ko xaalis mu mën a retourner wu Sénégal bàyyi fa 2 millions yu mu war a mën a am par weer gëmloo ko ki nekk fii neen la mën nga faa am 2 millions waaye dégg nga ci biir mu ni ma ñëw TFM ñu fay ma lu ma arrangé ma toog yéen a ngi fàttaliku la 7 bii passé le 8 xaw ma la 7 dem leen ngeen déglu ji émission Modou Fall bi la 7 wala ngeen dem ci extrait yi ne ci internet bi dafa toog Télé Futurs Médias mu ni nee na sénégalais naan TFM dafa wàññi ay salaire am dafa 10% yi ak 15% yi 15% yi mooy ñi yor salaire yu mag yi 10% yi mooy ñi yor salaire yu yamamaay yi Modou Fall taxaw daan ni man bi ma ñëwee ñu ni ma oustaz nga baal ñu dañoo wàññi ci salaire sa salaire bi 30 000 nee na ma ni 3 lan mooy 300 000 kii 30 000 bi mu waxee ni 30 000 la ñu wàññi ci salaire am kon Modou da nga koy catégoriser ci 15% yi ñan ñooy 15% yi mooy ñi gën a tuuti la ay salaire ci kon Télé Futurs Médias kon ñen ñoo fa gën a tuuti la ay salaire mooy kon ñi fayee ko 300 000 ca rang boobu la Modou Fall bokk kon ci ñi gën a yamamaay lay fayee ko ca Télé Futurs Médias ca la bokk léegi nag kon ngeen jàngat kon dund Modou Fall Europe gam leen wax naan dellu leen fa te yéen a ngi dégg ci vidéo bi Modou Fall ni leen ndaw du yàkkamti bu leen yàkkamti loolu dinaa ci ñëw waaye Modou nan lay mën a bàyyee 2 millions yu mën a am ca bitim réew dellu si Sénégal ngir 300 000 francs wala kon bu fekkee da ngay wax xale yi il faut nga honnête bu dee da ngay wax xale yi ni leen dellu leen bitim réew ngeen dem liggéey bu leen toog ci Sénégal ku leen di gëm loolu ne leen dina baax bu leen ko gëm dellu leen da ngaa war a wax seen yaay ak seen baay yi ni leen kon na ngeen fexe seen doom yi ba bu demee na mën a wër ca daayira yi waxtaan na mën a wër ca rajo yi ak télévision yi di waxtaan su ko deful du mën a jariñu waaw xale yi ngay wax ñu dem il faut nga boole leen ci seen discours ni leen yow ba nga demee dafa tar ci yow ba mu taree nga fakkasaloog ay daayira ak ay waxtaan ba nga fakkasaloo daayira ak waxtaan yi ci nga ñibbisiwaat Sénégal ci salaire u 300 000 francs ci Télé Futurs Médias bu ñu xaymaa 300 000 30 000 yi ñu ko dagg 300 000 képp la mën a am ca télé ba léegi nit nan lay mën a bàyyee 2 millions ca bitim réew ñëw di daw ci salaire u 300 000 waaye yow Fall koo doon li Pape Gueye naan yow koo doon mais yow Fall koo doon nan lay amee salaire mën a am 2 millions ci barab bàyyi ko fa ñëw di topp ci salaire boo xam ni billahi lazi amoo 2 millions ca télé ba fayuñu la ko kon lu xew muy nag kon léegi ci ngay commencé di laaj kon Fall yow koo doon maanaam foo jëlee xaalis bi foo jëlee li ngay dawalee oto yi foo jëlee li ngay tabaxee tabax bi sax jaaxaluñu ndax yow yaa wax ni Macky Sall moo la tabaxal maanaam moo la jox nga tabax dañ la tabaxal daara yaa wax loolu ni Marème Faye Sall itamit moo la doon jox xaalis kon bépp ndaw boo xam ne pare nga pour ñàkk jom moom mën nga cee génn comme moom ni mu ci génnee ku mu neex nga ñàkk jom ñàkk looy rus ñàkk looy bañ ñàkk doog a am moom li mu am il faut nga ñàkk yooyu waaye mënoo jóge bitim réew bàyyi fa 2 millions ñëw fii di daw ci salaire 300 000 su fekkee ne 300 000 bi daa am leneen looy am fan lay jóge est-ce que nit ku am dignité bu dee dignité gi ngay woote ak fayda gi ngay woote ak jom ji ngay woote bu ñu waxee nga naan damaa am fulla damaa am fayda ndax nit ku am jom am fulla ak fayda dana fi bàyyi salaire am dem topp ay nit ñu koy may diw mi yàlla baaxal diw mi yàlla gërëm
toog ci plateau bi Viviane mi nga toogoon ni musique bi dafa xaraam nga toog ci plateau bi nit génne xaalis bu bari jox la ko nii la Viviane soirée bi mu doon tëggi démb nga ne waaw mu ni lii ma lay jox nii ca la ko jëlee am waaw ñu ni déeta waaye mu génnewaat leneen ni Youssou Ndour mi ngi naan musique bi dafa xaraam soirée bi mu doon tëgg lii ma la jox ca la ko jëlee am nga jël dugal sa poos loolu kay ndaw lu ko nangu koy ñàkk jom am xaalis léegi léegi nag lu undu wax ji mooy Fall dafa bëgg a opposé wu te xamul maanaam ñimewut a opposé wu ñimewut a attaqué Ousmane Sonko ñimewut a attaqué président Diomaye mu ni bu leen toog ci dëkk bi gënoon na fee metti Fall nga toog ci dëkk bi ni cell lem ba mu roo nga toog dëkk bi gënoon na fee ñàng nga toog lem ba mu roo nga toog régime bii ñëw effet bi ñëwagul banque mondiale ñëwagul ci takk seen ceinture seere ko ba mu dëgër tax na ñu wàññi la ceeb doo ko wax de wàññi la diw wàññi la ciment wàññi la fer wàññi la mën naa la ko limal ba janvier bii ñu ñëw la ñu Serigne Gueye Diop annoncé nit ñu dañuy wàññiwaat ceeb bi doon jar 350 dañ koy jëndee léegi 300 francs léegi kiy jënd saagu 50 kilos bi léegi mën na épargner 2500 ki daan jënd ñaari saako léegi am na 5000 bénéfice mën na cee jënd gaz yóbbu kër ga Fall lu nañ atu yàgg amuñu woon lii ma la wax ak nguur nekk fi di sàcc di jox seeni moroom di sàcc di jox seeni ay oustaz di recevoir yi oustaz yow yaa ko wax yaa ni ànd nga ak Pape Hann ca Macky Sall ngeen toog di réunion naan ndax da ngeen a war a duggandoo wala da ngeen a war a bennandoo wala ñaarandoo ndax lañ leen di jox ngeen mujj ko def kenn nga dem Macky Sall dóor la lam lay jox dóor kee lam koy jox jënd la oto ci xaalisu Sénégal ndax Macky Sall amul lu mu maye. alors sa oto miir bi daanu ci kawam nga ni mooy bi la Macky Sall joxoon c'est très normal xaalisu sénégalais yi la xaalisu sénégalais yi moom la miir bi daanu noonu ci kawam Macky Sall avant moo yëg ci nguur gi amul lu mu lekk bay am lu mu maye. Macky Sall mën a jël 30 jesner yoo xam ne grand bu man mi nekk tailleur xam naa 30 mètres jesner bu ñu ñaw kaw ba suuf xam naa li muy jar nga sol ko 30 jours nga wéeru ci ñooñu yow nga am foo jaar utiliser njàng mi nga jàng ak oustaz gi ba am ci foo jaar naan xale yi bu leen toog ci réew mi ñii naan leen toog leen ci réew mi bu leen ko def te ay nit toog fi mosuñoo génn mosuñoo am passeport mosuñoo dem ambassade xamuñu luy avion xamuñu luy billet d'avion te ñi ngi tekki fii ci réew mi wa ma min daabatin fil ardi ila alallahi risquha waaw ak foo mën a dem yàlla yor sa wërsëg de am na ñoo xam ne mosuñoo génn Sénégal te waxtaan wax dëgg da caa baax Fall da ngaa war di wax dëgg gis nga 5 euros xam nga 10 euros yi ngay wax naan boo génnee nit ki mën na la koo may ci buntu baar bi da ngaa war a wax léegi 10 euros lan la man euro fële France wala mu mën ko Italie 5 euros lan la man France wala lan la man Italie waxal Sénégal yi lan la 5 euros man ak lan la 10 euros man bi ma demee Chine dama doon xëy di saraxe 5 ñi nekk Chine bu fekkee xaalis bi wàccul boo defee 5 fois 90 su ma juumul da lay jox 900 francs bi may jógee Chine foofu laa ko bàyyi woon non boo defee 10 fois 90 da lay jox 900 francs te saa yu ba ma fa nekkee Chine 28 jours wala xuma 27 jours yi ma fa def saa su ma xëyee danaa saraxe 5 wala ma saraxe 10 wala ma saraxe 20 boo defee 20 fois 90 da lay jox 1800 waaye lan la 20 man Chine lan la fa 5 man mais 1800 yi nii 1800 yi bu doon Sénégal mën nga ci def lu bari mais xaalisu dëkk ak dëkk nga bëgg koo àtte dëkk bi 3000 francs lan la man fële France 5000 lan la man France li gën a néew ci ka nekk bitim réew bu lay may lim lay may mooy 50 euros 50 euros yi day rëy ci yow parce que CFA bi ak euro bi tolloowul day rëy ci yow lool boo xefee nga mën cee dépassé weer am na ñu ci mën a dépassé weer
mais ki nekk France may la 50 euros mën na ko dépasser ci benn diggante bu gàtt. loolu day xam-xam Fall naan ay passeport diplomate yi ñi ko yoroon mënuñu ko renouveler yow ne ci réew mi yëf yi doxatul yëf yi dëgër la nga daan xaafatoo ko man xaw ma lu tàngal sa xol bi Fall xaw ma lu tàngal sa xol bi xaw ma ndax da ngaa jotatul Macky xaw ma ndax da ngaa jotatul Marème xaw ma ndax la daan deewatul xaw ma ndax la daan ñorotul nga xëy di attaquer régime ak li ñuy góorgóorlu xëy tabaxal la fii ab lycée boo xam ne ci 600 millions ci 8 mois xaw ma 9 mois 600 millions matul sax 1 milliard Macky Sall bàyyi fi lycée 8 milliards ci 12 ans mënu koo tabax train bii suñ train bii ñun waa Touba ñaata milliards la ñu waxoon ne rek pour train bi daw ñii ñu ngi ci def xaw ma su ma juumul 400 xaw ma 300 milliards xaw ma 200 millions lañ ci def 200 millions xaw ma 300 millions te ñee ñu ngi ko xaymoon xaw ma ci ñaata milliards Fall yëf yaa ngi dox bëgg ko ak bañ ko mais yëf yaa ngi dox te insha allahu rabbi dagg leen sama vidéo bii denc yoon wii Ousmane Sonko ak président Diomaye Diakhar Faye jaar bu dee teggiwuñ ko tàqali ko amul ku nekk jaar sa yoon Ousmane Sonko yéene ji mu am ak naar yi mu dëgmal alal ji dana tuuru ci Sénégal ba Sénégal yëpp bëgg billahi lazi laa ilaha illa huwa du ma ne kenn nag bul tukki man nekkuma ci lancé boobu ku am yëg-yëgu tukki demal tukki ku am yëg-yëgu toogal waaye gëm loola naan la ñi naan la bul tukki ñi ngi fii Sénégal ñi naan la bul tukki ñi ngi am kër yu baax oto yu baax kër yu baax yow loo fiy def da ngeen a waroon a laaj Fall ni ko Fall loo fiy def yow da ngaa tukki woon di lu la tax a dikk salaire 300000 salaire 300000 moo la tax a dikk lu la tax a dikk man damaa rus sax keroog bi ma déggee mu ni damaa ñëw ñun ma oustaz 30000 lañ la dagg boo yeewu woon sax doo ko wax ci kaw ndax booy wax rek liñ la dagg sénégalais xam li nga doon fayee ko sénégalais xam ci ban rang nga nekk yow ci rang bu suufe bi nga nekk ci salaire yu gën a néew nga bokk kon yow Fall koo doon Fall koo doon bu dee dafa am lu la metti du nii ñun xam nañ li la tax di wax du yàlla du yenent du diine du réew mi foofu nga toog doomu réew mu mës a génn réew mi Youssou Ndour moo ko fi def jël sa ay junni moroom teg leen fa ñuy liggéey mi ngi ci biir réew mi fii ñu toog Solution TV ñi fi nekk ñëpp maa ci mës a génn xanaa ak Sa Ndiogou ak Modou dem na fi Amérique dem fi Italie dem fi France ànd jeeg Ablaye Wade dem tukki ji bu dee am na ku génnaat man dem fi Siin bu dee am na fi ku génnaat Sa Ndiogou dem Màkka ñëw kenn mës a génn fenn liggéey ñun ñëpp fii la ñu toog te alhamdulilahi rabbil alamina yàllaa ngi def sutura ba tey ñuy wax naan yéen nit la ñuy recruter ñu ñëw fii di liggéey di tuur seen ñaq yëf yaa ngi fi def Fall xanaa ku ñàkk jom moo fi dul tekki waaye ku am jom di nga tekki ci réew mi ku ñàkk jom nag bëgg di wër ci kër promoteur yi di wër kër doomu sëriñ si di wër kër doomi xalifa généraux yi ak di topp musiciens yi ak homme d'affaires yi ku ñàkk jom ba topp leen moom wax dëgg yàlla sawaay buñ téyee seen loxo mu dëgër waaye gis nga ku liggéey da nga ciy génn wallaahi da nga ciy génn dara xëyul sotti nag ñun ñi ñëpp ci galère la ñu jaar man sama baay tukki wut sama ndey tukki wut aw ma mel na mbokk mu tukki waaw ba man cee jële li may dundee maa ko ñafe fii ci Sénégal et pourtant tukkiwu ma waaye ki tukki respecté naa ko du ma bu gis nit muy tukki ma ne ko lu tax ngay tukki déedéet du ma ko wax de ndax ñi tukki li ñu dugal ci alal ci Sénégal kenn xamul nu mu toll ay jàmbaar lañ waaw moo tax bu ngeen duggee ak Fall ci ñi tukki ak ñi toog da ngeen di daanu da ngeen di jàngat jëmmi Fall am na beneen vidéo sax boo xam ne moom laay jeexalee Cheikh Fall jox ma ko ma dellusiwaat. Europe bu naqari woon ku dem ñibbi si tey la Europe gën a neex bu leen kenn découragé ci Europe dafa naqari Europe amul liggéey Europe ak Sénégal yam du dëgg yamuñu
dama jàppoon ni ci immigré bi laay nekk rek di dem ak a ñëw di jaay saak di ñibbisi mais di fa waxtaan foofu Europe mais pour waxtaan fexe ba retourné waat ma Sénégal moom xalaatuma ko woon xalaat ko d'accord et léegi à partir de quel moment nga décidé quand même ne da ngay ñibbi si Sénégal pour intégrer TFM. parce que dañ ci teg presque 6 mois 7 mois ma am kayit benn loi génn ma dugal ci am kayit bi ma amee kayit ma ñibbi si Sénégal bi ma ñibbisee ma ñëw gisante ak buuba ni ma pare nañ pour jël la ngay liggéey ci télé bi bu la neexee ñu defar contrat bi ma ne ko léegi nag comme samay bagage dafa nekk Europe te sama yoon bi xalaatuma woon ni damay toog ak may ma dellu ranger sama bagage yi ma am yëpp ñibbisi nag toog. waaw kii ndax jar na toog jël sa temps di wax Fall ragalal yàlla ittaqullah ragalal sa boroom waaw fii moom saay nit ñi dañ laa bàyyi woon nii rek waaye nag boo ñëwee ci penc bi di manipuler nag ñu génnaat jàkkaarloog yow kenn amul sa jot waaye saa yoo génnee manipuler ci penc mi dinañ la wax ni la waxuloo dëgg waaw xam naa nag sa fii parapaj yi dinañ ko jëlaat comme d'habitude envoyé la comme ñi la koy envoyé ni la Souhaïbou dalaa bañ nañ la jëlaat envoyé la ko ni la Souhaïbou dalaa bañ bañu ma kenn su ma yoroon teraanga ñëpp ay am kenn laa bañut bañu ma la de sa jikko ji nga yor moo neexul sénégalais yi Fall dellu sil koo doon bu robinet tëjee da ngay muñ bu robinet tëjee da ngay muñ te dem moodu jiwaat wala nga ànd ak musiciens yi comme dab gis nañ ne ci benn plateau nga toog ñëw Wally Seck ci bitim réew xam nga lu ngeen doon lekk toppal ci ñooñu rek ak ci mbëri làmb yi ak ci promoteurs yi waaw mbokk yi ñu mujjee waxtaan wi ak vidéo bi nga xam ni nañ bàyyi Cheikh Fall mu dugalal ñu ko ñu dellu si waat. tournée économique bi door na président de la république def jéego bu am solo ndax ñu fàttaliku ni doom ji yàlla mujjee may président mi ngi ko tuddee Soxna Khady Kébé muy wayjuru Ousmane Sonko tey di génn bu njëkk jëm ci côté yooyu muy defi tournée économique wax naa leen ko léegi di defi ab tournée ku mel ni Bougar mën a génn di wax ni Ousmane Sonko dafay saboter ki nga xam ni moom mooy président ndax nee na dafa bëgg a jaay 1 million de cartes ku mel ni Tafa Jaxate mën a génn jaar fee moom it di wax ay wax yu ñàkk teggin dem bay tudd bakkanu président bu fa war a des ak bu war a ñibbisi waaw président dem ca nam ko gën a rafetee aw demin muy dem ci kër wuy juram waaw dem nuyu ji ko te xam naa ni fa mu jógee muy suñu yaay jooja wala suñu maam jooja am na yu am solo yu mu teg ci ay loxoom mbokk yi gis nga diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko Ousmane wax nañu ko képp kuy xaar yenn yi am ci mën na cee am naam de mais lu ci waaye mën a def pour mu rafet na rafet ndax man gëm naa ni jéego yi président di teg am na lu saa njógu doon wax keroog te loolu moo am gis nga li ñu Oustaz Alioune Sall moo tax ñu gën a dégg aaya boobu yàlla di wax laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian waaw nee na yàlla nee na bu leen ma dàqal samay picc daanaka noonu nga koy firee waaw bu leen naagu ci seeni bàkkaar bu leen naagu ci yërmande yàlla waaye yéen tamit bu leen jàppee nit ki lu mu leen def mu naqari leen ngeen bëgg caa jaare àttee ko ay jëfam Ousmane Sonko taxaw na fii ni président xeex na kon tey bu mu metti ñuy wax ba fàtte li mu defoon waaye li ma gëm mooy faaw ñu tàllal ko loxo faaw ñu ànd ak moom ndax lii ay nit dañ cee faatu ay nit dañu cee dee ay nit dañ cee ñàkk seen liggéey ay nit ñàkk ci seen jëkkër ñi ñàkk seen jabar ñii ba àddunay tukki seeni cër yàqoo ci ndax ñaari jëmm yi agsi au pouvoir ñu ni yulub agsi léegi benn jëmm taxaw fee koo xam ne mës sa ànd ak président Diomaye
naan amul charisme mënta nangam lu nekk ñu wax ko tey ngir tàqale Ousmane ak président Diomaye tax na ñu bëgg a juboo ñu bëgg a boole seeni doole ñu bëgg a wan ne dañoo bëggante te mosuñoo bëggante xam nga lu tax ñu bëgg a wan ne dañoo bëggante ndax dañoo bëgg a xeex ak président ak dañoo bëgg a xeex ak président parti Pastef muy Ousmane Sonko képp waaye président ñoru leen léegi nag yéen waru leen a seetaan loolu am man bu ma gisee ne maa xeex bi te bis bu ma nayifee ñoom ci li ñu man ci seenu caay-caay ak seenu ngaj dinañ ànd ak président Diomaye mel ni ku ko bëgg te bëgguñu ko bu ñu demee ba ci cëppaandawal attan nañ ko wëraat ndombo wor ko ndax ñoom ñëpp warante nañ dañoo warante ba dajewaat warante rek ñoom seen politique warante amu ci problème li leen Machiavel jàngal warante amu ci ñoom amu ci kii mën ngaa war léegi Cheikh Fall bu subaa ngeen àndaat ngeen ànd léegi bu ëllëgee boo gisee say intérêt war ko ñoom loolu la ñu xam loolu moo waral Idrissa Seck mën a ànd ak askan wi yóbbuwoon ko deuxième ci luñ ñu wax muy waxtaan ak Macky Sall pendant 15 mois après élection yi la ñu wax kàddu googu loolu lan la léegi nag président Diomaye bu accès Ousmane Sonko wane ay yéene ak ay bëgg-bëgg yu mu am ci moom bu ngeen delloo ci vidéo yi avant président di nekk président avant muy dégg président de la République du Sénégal la ko Ousmane Sonko commencé wax président waaye di ko yëkkati ci kaw nga gis ak cofeel ak mbëggeel gu mu am ci président Diomaye ay coow yu am tax ci diggante coalition bu ñu war a taxawal ak bu ñu war a taxawal Sénégal yi àndoon ak mu war a taxaw nekk bouclier ci ñoom ni ko président duñ la seetaan ndax kenn ku ne xam na ne gis nga ñun ñëpp ay nit lañu yàpp ak deret mooy ne suñu deret ji bari na nit koo xam ne li ko yóbbee li ko dal mooy dafa ñëkk dong ko jàppe waaye du bon du wor du añaan du soo ko toppee mais nit dina ñëg ba nga xam ni mënatul dellu ginnaaw te loolu kenn waru faa pousser président Diomaye moo tax image bi ma gisee kër yaayu Ousmane Sonko am na leneen lu muy defaat ci xar kanam politique Abdou Mbow toog na fii ni Ousmane Sonko ak président ci nangam tudd baat boo xam ni man sañ ma ko tudd ndax respect bi ma leen jox lu tax mu tudd ko mooy dañoo demoon di pousser président Diomaye di ko pousser ci dem ba xam ne kii kat ñu gis day mel ni ku xuloog waa ji te buñ xëyee ñi ngi reetaan mu ni ñoom ñëpp a yam ñoom ñaar ci nangam loolu nag mooy feeñaat fii am nañ gars yi commentaire yu ñuy def naan président day teg xel déedéet man gëm-gëm bi ma am mooy Ousmane Sonko ku dul président Diomaye mënu koo teg xel nit nag mën naa nelawlu te bu ñu fàttalikoo yi tamit am na lu ñu Ousmane Sonko waxoon ci asalaayit fàttaliku leen ko nee na dafa ñëw di wax ak président Diomaye ni ko maa ngi gis ni ñaa ngi ñëw di wax rek mu ni ko président Sonko mu ni ko waaw mu ni ko nit mën naa ñëw di wax ak man Ousmane Sonko ni ko waaw mu ni man xam nga mënumaa jànni kenn dama koy bàyyi muy wax rek waaye su waxee ba pare fii lay dugg génnee fii waaye nag nee na mënut a toroxal kenn mënut a jànni kenn am na nit ñu mel noonu mais président ak Ousmane Sonko li leen boole ci ay jaar-jaar ay yëfi politique ay coalition ay nangam waru leen a tàqale moo tax bi Ousmane Sonko bi affaire bi jubsee mu ni nañ ko teerul président nañ ko teertul Waly Diouf Bodian mi ma leen indi léegi mën a ñëw taxaw appuyer ni ñun Ousmane la ñuy topp bu ne tooy na ñu ne ko xepp bu ne teertu leen ñu teertu lu mu wax loolu lañ wax dem ba bëgg a wax ay sabotage yu war a am mu alerte ko yaa xayti ma la kon bu loolu amee mbokk yi mu neex leen ci lii may wax mu naqari leen Ousmane bu leen doyee lim bëgg ngeen war a bëgg bu leen doyee lim fi mu jublu ngeen war a jublu ndax yéene ni moo leen doy yéene wax moo leen doy di man bu ma nit doyloo ci dara lu mu def damay jàpp ni am na fu mu ko teg te Ousmane fa mu commencé ak Macky Sall teg ay stratégie ba fi mu agsi Ousmane nelawul de te ko koy naxi ci politique yegg seegul mësta nelaw xam ngeen lii xew après le 8 bi ak avant le 8 bi am na lu xew ba su le 8 bi biñ koy jàpp gëm naa ne lu leen dab la ci seen agenda mais dafa am lu ñu bëggoon a yëlëb te li ñu doon yëlëb mi ngi génn kañ ngeen gëj a dégg kii mu wax
keneen ki Mimi la ak As kañ la gëj a wax Mimi rek ngeen di gis te Mimi ci ay vidéo ngeen koy gis muy dalal ay nit di photo ngeen dégg ci Baro mu ni même bu dee Pastef wala Diomaye président dafay am coalition du ndaw soosu moo koy jiite man de maa ngi ñaan tournée économique bii te man gëm naa ne daray politique du ko rax sénégalais yi tertu président gunge ko jàppale ko déglu programme am xaar ko nag foo wër nag président ak loo fa mën a diggee sénégalais dañ lay xaaraat ndax bientôt 2029 élection yaa ngi ñëw da ngay campagneaat moo xam da ngay dem wala moo xam Sonko ngay àndal wala moo xam koy àndal kon ay diggee dafay ànd ak ay def te man gëm naa ni la mu fa diggee dinañ ko def mbokk yi lii la ñu andi woon ñaanal nañ leen yàlla jàmm di leen jox ab dikk incha allah rabbi ba beneen yoon gërëm Cheikh Fall mi nekkoon ci réalisation bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.